ki dee laaj mu ne man damaa defoon planning piqûre bi 3 mois seulement mais ça fait 2 ans ëmbuma. bu fekkee tontoo guñ sa laaj mën nga seetaan vidéo ba mu jeex parce que dañuy boole laaj yu bari tontu ko ci vidéo bi. bu fekkee gan nga ci kër gi mën nga di partager pour yéeg képp ku yittewoo vidéo bi. ki dee laaj mu ne dama defoon planning piqûre bi 3 mois seulement mais ça fait 2 ans ëmbuma. lan moo tere ëmb? est-ce que planning moo tere ëmb? ñu ci bëri dañuy def planning après arrêté ko incriminer planning bi naan moo leen tere ëmb. planning boo ko bayee mu bala. planning boo ko bayee du la ëmbal doo tere ëmb. jël lépp wekk ko planning bi dina la tardel pour nga mën a dem faju ji. sa ñàkkaa jël ëmb mën na nekk ne dëkkoo ak sa borom kër wala même bu ngeen dëkkee sëyu leen régulièrement semaine bi est-ce que yéen a ngi ciy sëy 2 ba 3 yoon. est-ce que yaa ngi góorgóorlu di sëy sa période de fertilité maanaam sa bisu ovulation wala yu ko wër. wala est-ce que yaa ngi saytu ndax sa borom kër amul ndox bu oyof wala amul jafe-jafe yu ko mën a tere am doom. est-ce que amoo feebar boo xam ne jotuwul ak planning dara bu la mën a tere ëmb. yooyu yëpp da nga ko war a xool laataa ngay incriminer planning bi. léegi laaj mu ne man damaa gisoon sama règle le 22 avril ma gisaat ko le 12 mai est-ce que baax na. bu fekkente ne cycle bi ngay laaj mu ngi nekk cycle de 26 jours normal na. bu fekkee bésu ovulation bi bu fekkee cycle bi régulier na mu ngi tombé ak 12e jour du cycle. dee laaj mu ne Cheikh ñaata weer la war a nàmp. Cheikh ak ay moodoog ay amee ci bokk yam dañ na la soo amee doom mën na nàmp ba 2 at. ki dee laaj mu ne 26 semaines 4 jours c'est combien de mois. yaa ngi ci 6e mois vers les 5 mois et demi. mbokk yi tontu yi loolu la woon bul fàtte di partager pour yee képp ku yittoo vidéo yi.